Sénégal dong la Birame Souleye ku ko tuddee làmb yàq nga sa activité ku ko tuddee ngénte yàq nga sa activité Sénégal dong la ñuy tuddee. Sénégal Birame Souleye nii képp ñi nga xamante ne dañ doon def naan sous le haut parrainage wala sous nangam Sénégal buñ ko defee dañuy yàq seeni jëf. am benn waaye bu commenté ni ma lan nga xalaat ci lu Birame Souleye wax ma ne ko Birame Souleye je suis d'accord dans l'idée ma ne ko avec l'idée man je suis d'accord parce que tey bu fekkee ni carrément dañuy jël affaire xaalisu république bi di ko jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy def làmb je ne suis pas d'accord parce que xaalisu sénégalais yi ngay jël di ko joxe mais par contre bu fekkee ni yow dañ la tuddee personnellement ñu tuddee la ak sa akkulay tàlla nga jël sa xaalis yow mi nga xamante ni yow yaa moom sa xaalis liggéey ko nga def ko ci làmb awma ci problème xataa nga nekk ministre wala nga nekk président de la république tey par exemple prenons Diomaye Faye ñu daal di ni sous le haut parrainage de son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diakhar Diomaye Faye moom lañ tuddee tey Abba Show par exemple Bassirou Diomaye Faye nii si tuddee gi ma Abba Show tuddee dinaa ñëw soutenir ko ni ma koy soutenir mooy sama salaire mois d'avril par exemple dama ciy jël 2 millions jox ko Abba du xaalisu république bi mais salaire bi président de la république di am mu dagg si jox si aw mu problème ci boobu affaire mais ci li ma am problème mooy ni ko gars yi daan defee dañuy jël xaalisu état bi ak otoy état ak dem fa présence boo xamante ni ci temps bi ngay présent ci activité boobu Sénégal mi ngi la soxla woon ci beneen affaire bu gën a important wala si temps bi nga xamante ni yow yaa ngi yóbbu woon presque lépp li nga xamante ni war na xew ci làmb jooju instant boobu Sénégal mi ngi la soxla woon ci bopp beneen problème loolu man d'accord naa ci mais nag contre ma le fait que nit ñi am làmb bëgg ku leen soutenir ñu tuddee ko nit xam ne buñ ko tuddee peut-être ñooñu mën nañ leen dimbali ci boobu activité aw ma ci problème parce que nit ki day liggéey nekk Sénégal ci loolu mooy domaine pour job ci domaine boobu mu nekk jàpp na ni moom kat kii di Diomaye Faye par exemple wala kii di Ousmane Sonko wala kii di Macky Sall bu ma ko tuddee bii activité mën na maa apporter benn 2 millions boo xam ne du ko wàññi dara te 2 millions boobu du ko jëlee ci xaalis sénégalais yi mu tuddee la ko nga defee ko noonu aw ma ci problème léegi nag est-ce que waroon na ci communiquer vraiment wala déedéet waroon na ci mën a bañ a communiquer buñ ko tuddee bu fekkee ni moom gëm na ni dafa bëggul dem mu bañ a dem koo tuddee demul voilà wala mu message ni la ah man ay affaire tuddee yi nekk ma ci bu boobaa ci seen diggante lay yam te bu ëllëgee dootoo ko tuddee sa drapeau voilà noonu moo doon gën bis ñëw nit tuddee la bu la tuddee doo mën a bañ nga daal di dem après ñu indi la sa wax ji vaar la ci parce que kilifa day am loo xam ni da koy sóor nag parce que du ñëpp nga mën a refuser tuddee te Sénégalais dafa dëgër bopp bu mu leen bett bis boo leen xëyee gis fi drapeau ministre des pétroles Birame Souleye Diop loolu leer laa la wax Sénégalais dafa doy waar moo tax communication bi jaru ko woon mais ci idée bi voilà idée bu baax la xaalisu état pour état la voilà mais xaalis bi nga xamante ni nit ki da ko yor nit ki ñu koy fay pour muy liggéeyal état loolu xaalisu nit ki la bu ko neexee ñu tuddee ko ci làmb mu jël ci xaalis boobu joxe amul benn souci voilà ci idée boobu man moom awma lu ma ciy bañ jërë ngeen jëf